وجاد كل بأمن وشكور إلى ولي المؤمنين وشكور قل يا ولي يا قدير يا نسير أعوذ بالله للمؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki julli ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen ziar ci nuyoo bi gën a rafet di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu dikk ak yéen ci waxtaanu bushaaratul xuruf mbégteem xasida yi ngeen ànd ceeg seen bokku taalibe yaa xayra waali. tey nag ñu war a waxtaanee xasida goo xamante ne xasida gu am solo jamono ji donte xasida yëpp am nañ solo ndax borom mi leen bind mooy ki am solo muy Sëñ Tuubaa, waaye ñuy waxtaanee xasida goo xamante ne xasida xar baax la, xasida goo xamante ne xasida deeyaalante la ak sa borom, xasida goo xamante ne xasida cant la, xasida goo xamante ne xasida xéewal la, xasida goo xamante ne xasida ndimbal la, ndimbal muy xasida goo xamante ne xasida xotti baax la, man xar baax la xotti baax la. muy benn xasida muy xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. xasida wa kaana haqqan nag day xasida goo xamante ne xasida ndimbal la, ndax tur yi dafa ñëw ci alxuraan. kon liñ ci njëkk a jàngate mooy xasida wa kaana haqqan xasida la goo xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi ko tënkee aaya alxuraan, ndax xasida yi dafa am ñoom sëñ bi da ko tënkee aaya alxuraan, am yoo xamante tënkee wu ko aaya alxuraan, lu si mel ni mawaahibu jës bu yooyu sëriñ bi tënkeewu leen ay alxuraan. waaye lu si mel ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin di aaya 47 ci sootu Ruum nga ma dafa jeexal aaya kooku sëriñ bi ay alxuraan la ko tënkee. lu si mel ne wala xadd karam naa bani aadama kooku ay alxuraan la ko Sëñ Tuubaa tënkee ak yeneen i xasida. waaye wa kaana haqqan daa bokk ci xasida yi nga xamante ne Sëñ Tuubaa ci aaya alxuraan la leen tënkee. aaya alxuraan boobu nag nga xamante ne ma nga nekk ci suuratu Ruum di aaya 47 suñ borom di wax daan ni dëgg la yàlla na ci ñun suñ borom ñu dimbali jullit ñi. wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. yàlla na ci ñun yàlla man sama borom dëgg-dëgg yàlla ñu dimbali jullit ñi. kon liñ ci njëkk a jàngataatee mooy jullit naqate ndimbalu suñ borom dong moo ko jik. jullit bu mu sàkkoo leneen lu dul ndimbali suñ borom, ndax suñ borom moo ni yàlla na ci ñun suñ borom ñu dimbali jullit ñi. mënoon naa wax ñu xéewale jullit ñi, mënoon naa wax ñu bëgg jullit ñi, mënoon naa wax de waaye dafa ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, ndimbal ñu dimbali jullit ñi. kon jullit moom am ndimbal dong la soxla, ndimbalu suñ borom. Sëñ Tuubaa nag jël xasida googu, jël aaya alxuraan googu di wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina ba nekk ci suuratu Ruum aaya 47 tëgg ci xasida goo xamante ne moom la ko tënkee. waaye dawalaat ci alxuraan jëlaat benn aaya bu nekk suuratu Ali Imran di fastajaaba lahum rabbuhum defaat ko dugal ko ci biir xasida gi. kon wax naa la aaya boo xamante ne ma nga nekk suuratu Ruum di wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin jëlaat beneen aaya goo xamante ne ma nga nekk suuratu Ali Imran muy fastajaaba lahum rabbuhum, waaye dem ca suuratu sajda jël fa aaya di falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bimaa kaanu ya'maluuna. nga xamante ne suñ borom da ci wax xéewal yi nga xamante moom la préparé jullit ca biir àjjana. xamante nee na xel mënu koo xalaat, bët mënu koo imaginer, bët mënu koo gis, xel mënu koo imaginer xéewal yi nga moom laa leen war a xéewalee àjjana. nee na bët mënu koo gis, xel mënu koo xalaat, waaye du daal la du fay leen ci li nga xamante ni moom ngeen jëf. kon wax naa la ñetti aaya alxuraan, benn bi mi ngi sootu Ruum di wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, beneen bi mi ngi sootu Ali Imran di fastajaaba lahum rabbuhum, beneen bi mooy falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bimaa kaanu ya'maluuna ba nga ci suurtu sajdati. muy xasida goo xamante ne tamit buñ la laajee fu ko Sëñ Tuubaa taalifee neel mooy Mauritanie. kon réew mi Sëñ Tuubaa taalifee xasida wa kaana haqqan, wala mën nga ne réew mi Sëñ Tuubaa génnee xasida wa kaana haqqan neel mooy xasida Mauritanie ca Xomaak la sëriñ bi mooy ñaareelu tukki bi mu jógee Gabon ñu yóbbu ko Mauritanie. durant séjour bi fi Sëñ Tuubaa def Mauritanie fa la génnee xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ca ba muy nekk Xomaak. ci ban ate bu fekkee ni ci wàllum gàddaay gi mooy atum Jaksashin tombeek ci hijra gi mooy hijriya mooy 1323 ci atum 1000 bi gàddaay gi amee junni at ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñett. bu fekkee ci atum miladiya nga xamante ni mooy si ñun suñ calendrier grégorien moo nekk ci atum 1905 moo tolloog atum Jaksashin. ci at moom la Sëñ Tuubaa génn xasida gi di wa kaana haqqan. waaye ci ban weer la nga ne ci weeru koor.
te yooyu yëpp at mi jaksasin gi weer wi weeru koor yëpp sëñ Tuubaa da leen a tudd ci biir xasida gi waaye ci bisu alxamis moo gën a wóor te lii yëpp boo déggee dollew ci alminahu mishkiya fi xawaarixi mbaqiya bu Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana da nga ko fekk nga xamante ni bu fekkee ci wàllum weer wi ma ngay wax naajeetu rabbiya bi chahri ramadan chahril amani wal muna wal fayadan déyante naag suñ borom ci weeru koor waaw wax weeru koor bi chahril amani wal muna wal fayadan wala nga ni ajran kabiran wa thawaban wa jaza wal waadu li fii ramadan najasa kon weeru koor wi ñëw na bu dee ci wàllum at bi jaksasin gis nga naajeetukal yawma wa am sir raja wali qadari duna shakkin xaajiya jiimu naajaytika ak kaafu naajaytuka moo la jox jakk wa am sir raja mooy siin gi wali qadari duna shakkin xaajiya mooy jaksasin mooy 1324 foofu la sëñ Tuubaa ko de mu nekk bisu alxamis ci weeru koor ñu bëri nee nañ mooy fukki fan yu mujj ca weeru koor waaye lu ci mënta am daal bisu alxamis la ci weeru koor ci atum 1323 ca Mauritanie ñu naan ko xumaat fa la sëñ Tuubaa génnee xasida gi waaye muy xasida goo xamante ne xasida xar baax la ndax boo jàngee alminahul mishkiya fi xawaarixi mbaqiya dana la wax contexte bi tax sëñ Tuubaa génne xasida gi waaye da ngay gis ni xasida la goo xamante ni sëñ Tuubaa mi ngi ko tënkee ci ñetti ay alxuraan yi ma la waxoon sànq di wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin fastajaaba lahum rabbuhum ak falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bimaa kaanu ya'maluuna kon xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ñetti ay alxuraan yooyu la ko sëñ Tuubaa tënkee bu fekkee nombre abyaat yi nag ñii dañ ne 152 la ñii ne 150 bu fekkee ni 152 la mooy xam ngeen ci biir xasida gi azhab tey da koo baamtu ñett yoon azhabta faron li siwaana kulla man lay sekunu mu'minan yaa zaman muy benn azhabta faron li siwaana kulla man lay sekunu musliman yaa zaman muy ñaar azhabta faron li siwaana kulla man lay sekunu muhsinan yaa zaman muy ñett bu ko defee wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin xam ngeen ni 24 xuruf la bu fekkee ne da nga koo def ñetti yoon 24 ba muy fois 3 ndax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin sëñ Tuubaa da ko woy ñetti yoon daa njëkk a woy wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ba mu jeex wayaat wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina ba mu jeex wayaat wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina ba mu jeex léegi nag 24 xuruf la 24 boo ko defee 3 fois mu jox la 72 kon boo tàmbalee xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin bu njëkk gi di 24 xuruf yi mi ngi tàmbalee ci wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil mu'miniina wa shakur ma nga jeexee ci ca 24e bayit ba muy nafayta iblisa li xayri abada fi shahri daa wa kulla man lam ya'buda mu jëlaat wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina wayaat ko ma nga tàmbale ci wajjih liman qad amanu wa aslamu wa ahsanu muxjila man lam yuslimu mi ngi jeexee ci najjayta man biya ta'alluqu ma min ash-shayatini fa shukri isma mu jëlaat wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin wayaat ka ñetti yoon ma nga tàmbale ci wajjatu shukriya ila rahmani al malik ar rahimi zil azmani moo jeexee ci naajaaka abduka xadimu abdika murtajiyan naylal muna min indika léegi 24 boo ko defee ñetti yoon mu jox la 72 léegi nag xam ngeen ni azhab tey nee naa la dañ koo baamtu ñetti yoon loolu moo indi wa kaana haqqan nekk 152 abyaat ndax fastajaaba lahum rabbuhum bi mu ci teg moom boo wàññee uruf yi 15 uruf la kon bu ko wooyee ñaari yoon day nekk 30 ndax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin sëñ bi da ko wooy ñetti yoon way fastajaaba lahum rabbuhum ay bi mu tënkee fastajaaba lahum rabbuhum xasida gi mu tënkee fastajaaba lahum rabbuhum ñaari yoon la ko woy falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bimaa kaanu ya'maluuna benn yoon la ko woy léegi nag bu fekkee fastajaaba lahum rabbuhum mi ngi tàmbale ci faaza allaziina sa'idu bil xayri wa baa'a man lam yas'adu bi dayri bacca minni lahu anfa wa hamdin wa shukur za xidmatin lil musafa al abdi shakur 15 abyaat yi jeex mu jëlaat fastajaaba lahum rabbuhum wayaat ko di faaraqtu jumlata minal mubaahi liman kafaaniya zamin mubaahi moo jeexee ci muhammadun sallallahu alayhi bi salaam wasilati lahu wali xaadal kalam boo jëlee 72 yi plus ko ñaari 15 muy 30 mu jox la 102 abyaat tolloog amin
moo tax gis nga li tàmbalee ci beneen aaya bi mu tënkee xasida gi di fala taxalam nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kaanu ya'maluun tàmbalee ci faraxanil akram tafrixan yadum bi anna ni xillun wa xibbun wa qadim ba ci naajaaka abduka al qadim za salaam musalliman ala musaqula mooy fi xasida jeexi benn yoon la fi sëñ Tuubaa ñaan te mi ngi koy ñaanal ki jàng xasida te mooy mun na ala qaari dil xurufi bi maa yafuqu zanna min maaruf na nga may képp ki nga xamante ni mooy jàng xasida gi lu kawe njortam ndax xasida gi moom ba mu ñëwee ba ci 102 abyaat di amin rek la suñ borom nangu xasida gu yàgg sax waaye mën nga sa njëlbeen nga la ko nangoo kon xasida la goo xamante ni 102 abyaat 152 abyaat la da ngay jël 72 ab vers yi njëkk yi plus ko 30 plus ko 50 abyaat boole muy 152 abyaat moom lañ tënkee ay alxuraan biñ naan in huwa illa wahyun yuuxa waaw nga xamante ni aaya boobu noonu toll in huwa illa wahyun yuuxa dafa mel ni daal wax yu buñ la yónnee la rek loolu toll 152 la mooy ay alxuraan kon bi dëkk bu dëppoog nombre abyaat xasida gi waaye mën nga koo génne ba ci allahu badiyon allahu 66 la badiyo 86 la boole muy 152 am ñu ni déedéet xasida gi 150 abyaat la ndax azhab tey dañ koo bamtu ñett yoon te boo demee ci diwaanu fulkul mashhun da nga ko fekk xasida wakaana xaqan foofu azhib la indi nga xamante ne azhab tey ñetti yoon yi da ko indi benn bayit lekk comme wakaana xaqan alif gi la jël au lieu que mu koy def ñetti yoon da ko def benn yoon la daal di jàll boo ko jëlee boobaa day nekk 150 abyaat léegi nag 150 abyaat boo xoolee ci biir xasida gi am na benn baat boo xamante ni nduroo naa contexte xasida gi lool sax waaye da ngay gis ni tamit maanaam tolloon naag abyaatu xasida gi di 150 yi mooy lan madada man mata yaqul kun yakuni yaaman yu kaw wi nu mu nan lam takku ni madada man mata yaqul kun yakuni boo bindee boo calculer kun yakuni boo ko calculer 150 la kun nekkal yakuni mu nekk waaw nga xamante ne xasida gi moom dafa mel ni xasida kun fayakun la ndax li tax ma wax loolu mooy boo delloo ci alminnahul mishkiya te xawaarixi mbakiya bu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana dafa ni di Serigne Touba nekkee Mauritanie nekk xomaak Mauritanie mooy ci deuxième exil bi nee na naaru Mauritanie gouverneur Mauritanie da leen a sonaloon lool sax léegi nag benn bis na mu woo leen tee leen ci benn barab léegi nag bi mu leen bàyyee am ku ñuy wax Abdullahi ibn Abihi daan ni ñi ma àndaloon nañ dem ci Sëñ Tuubaa mu ñaanal ko ndax situation Mauritanie bi changé bi mu waxee léegi nag ñu war a jóge seen dëkk na dem ci dëkk bi Sëñ Tuubaa nekk di xumaag ngir ñëw wax sëñ bi mu ñaanale seen borom suñ borom defal leen fajub aajo defal leen dal Abdullahi ibn Abi guddi jot nee na mu tëdd daal di nelaw daal di gént Serigne Touba tënk xasida taalif xasida go mi ngi ko tënkee ay alxuraan gii ma la wax ni suñ borom moo wax ni wakaana xaqan alaynaa nasru muminin yell na ci ñun suñ borom dëgg yell ñu dimbali jullit ñi kon contexte xasida gaa ngi ñëw yell na ci suñ borom ñun dëgg yell ñu dimbali jullit wakaana xaqan alaynaa nasru muminin mu tëdd guddi na génn Sëñ Touba jël ay alxuraan boobu di ci defar xasida bi mu xëyee suba daal di ñëw bi mu ñëwee nee na ci booru yor ñii rek mooy 10h 11h wala nga 11h midi nee na ñu gisanteeg sëñ bi mu wax ko situation bi réew mi di dund waaye mooy waa Mauritanie ak gouverneur Mauritanie problème yi mu leen di indil ne ko big sax damaa gént nga taalif xasida goo xam ne yaa ngi ko tënkee aaya alxuraan bii di wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin bi nga ko waxee loolu rek nee na Serigne Touba dafa jug rek dugg ci biir génn xasida gi mu tooy xepp ñaari fegg yëpp tooy mu jox leen ko nga xamante ne nee na moom dugg ci biir taalif xasida te nee na xasida gi 150 abyaat la wala nga ni 150 abyaat la nee na taalif xasida bokk xaju fi ci xelum doomu aada waaye Sëñ Touba nag moom dafa dépassé temps dépassé espace moom lu ko neex li tënk waaye nee na daal sëñ bi dafa mel dafa duggule génnaat nee na xamul ba xam sëriñ bi dafa taalif xasida gi toog di ñu xaar xamul waaye daal dugg taalif xasida génnaat moom xaju fi moom waaw nee na daal di génn daal ma koy jox ni ma daal ni ma boo leen koy jàng rek
fitna yooyu yëpp di ngeen ci mucc. kon doo ci déggee kon xasida wakaana xaqan barab buñ koy jàngee fitna du fa am. xasida wakaana xaqan barab buñ koy jàngee fitna du fa am waaye xasida la goo xamante barab buñ koy jàng kaaraange suñ borom dana fa am xéewali suñ borom dana fa wàcc. kon alminahu miskiya la ñettali bi am nee na ba mu leen ko joxee nii leen nag xasida la goo xamante ni boo leen koy jàng foo leen koy jàngale suñ borom dana leen defal jàmm ba ay yooyu doo leen ci tabbi. kon ab murit fu mu mënti nekk war naa xëy suba di jàng wakaana xaqan di ko jàng ngoon bu ko defee mën a mucc ci yàq-yàq jamono mën a mucc ci xatu jamono. kon wakaana xaqan a ngi noonu xasida la goom Sëñ Tuubaa mi ngi ko taalifee gànnaar ca atum 1323 un an après ba mu jotee wedd maaxus min allahi bi waasita rasul foofu ca Mauritanie. di xasida goo xamante ne bisu alxamis la ko Sëñ Tuubaa taalif wala boog la ko Sëñ Tuubaa jox waa Mauritanie ci loxo teg ko ci loxo Abdullahi ibn Abi ca weeru koor wa ca atum jaksasin muy xasida goo xamante ne nag kon xasida ginnaaw géej gi la bokk ci xasida yi Sëñ Tuubaa wax ne maanaam kawe na lu dul alxuraan ak xadis te gis nga alxuraan ak xadis tudd na leen ci biir xasida gi sunil xadusa wal furuu kal kitab anil ladina mtanaw mina matab rafiu biir fayil kitab wal furuu mal ahadisi sehaay zal bu roox. kon xasida yi sell yeeg kaame alxuraan gu wér gi yëpp Sëñ Tuubaa suñ borom jox na ko ci biir wakaana xaqan. kon lu dul alxuraan ak xadis rek mën nga ni xasida wakaana xaqan moo la féete kaw te moo la gën a barkeel waaw. te xasida la gu am Sëñ Tuubaa dala wax na lépp loo leen gis maam ko àdduna gii ba nit ñi di ko yéem maa ngi ko amee ci darajay wakaana xaqan. lépp loo leen gis ëllëg ma am ko ba ñëpp di ko yéem maa ngi ko amee ci barke wakaana xaqan. kon mën nga ni xasida la goo xamante ni li Sëñ Tuubaa ne li ma am àdduna ak àlaxira maa ngi ko amee ci barke wakaana xaqan. kon nag ab murit mooy koo xamante ni du sàkk lu du ngërëmal yàlla te ngërëmal yàlla mi ngi ko wutee ci Sëñ Tuubaa. te Sëñ Tuubaa nee na lépp lu ma am rek àdduna ak alaxira maa ngi ko amee ci darajay wakaana xaqan. kon xasida la goo xamante ne xasida xar baax la waaw nga mën xaari xaatan di àddati mu fiide la xasida bu xotti baax la waaye xasida la goo xamante ni maanaam li Sëñ Tuubaa bëgg it Sëñ Tuubaa suñ borom may na ko ci biir xasida gi nga xamante ne wax na ko ci biir ataytanil jamia duuna salabi wala taqudu suula waxta talabi suñ borom lépp lu ma doon sàkku jox nga ma ko ataytanil jamia duuna salabi waaye nag wala taqudu suula waxta talabi jamono ji ma koy sàkku rek nga ma ko jox waaw nga xamante ne liñ naan tawféex waaw nga xamante ne da ngay bëgg dara rek ci saase la ñu indil la ko Sëñ Tuubaa nee na suñ borom loolu nga ma may ci biir xasida gi. kon muy xasida goo xamante ni Sëñ Tuubaa mi ngi ko woy ci Baxru Rajas nag mooy mustafailun kon Baxru Rajas ndax Baxru Rajas dafa bokk ci baxru yi nga dafa neex a woyee Baxru Rajas la Sëñ Tuubaa def xasida gi mooy xasida goo xamante ne nag boo xoolee introduction bi Sëñ Tuubaa daa njëkk a musul ci seytaane ak njabootu seytaane muy a'uudu billahi min ash-shaytaan rajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaan rajim rabbi a'uudu bi hamazaati ash-shayaatiin wa a'uudu bi rabbi yahduruun daan ni bismillaahi rahmaani allah bi haqq wajhillahi ta'aala karim salli wa sallim barik ala sayyidina mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi yaa man jaala dégg nga yaa man jaala yow yàlla yow mi def kon suñ borom def na ba noppi ñun ko lu mu def mu ni haadihi l-huruuf mu ni uruf yi mooy xasida gi mu ni ridaaka muy sa ngërëm kon xasida wakaana xaqan araf woo jël ngërëmal yàlla la kon xasida wakaana xaqan ku koy jàng am ngërëmal yàlla ndax uruf yi composé xasida gi ngërëmal suñu borom la yaa ma jàll haadihi huruf ridaaka waaye wa rida rasulika di nekk ngërëmal tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mën nga ne kon xasida wakaana xaqan ki koy jàng di nga am ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku am ngërëmal yàlla ndax wa rida rasulika te nag ku am ngërëmal yonent bi am nga ngërëmal yàlla ndax wa in tuti'uhu tahtadu waaye nag du yem foofu wa rida rasulika alayhi salatu wasalaam waaye wa furxata jamil muminina araf yi composé wakaana xaqan ñu ne mu ni dafay mbégum julit ñëpp waaw muminina mooy julit yi gëm yëpp wal muminaat ak julit yi jigéen yi gëm yëpp amin ya rabbal alamin amin yow suñu borom kon xasida wakaana xaqan mooy xasida goo xamante ne képp koo xamante gëm nga yàlla te muy dëgg la xasida gi sa mbég la
sa mbég la. kon képp kuy jàng xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin yaa ngi bégal jullit ñi boo ko yëgee boo ko jëgul mu julli ñu góor ñi ak julli ñu jigéen ñi waaye kuy jàng xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin am nga ngërëmal yonent bi wala yaa ngi si biir ngërëmal yonent ndax day ngërëmal yonent bi wa ridaa rasulika alayhi salaatu wasalaam waaye day ngërëmal yàlla mooy ridaaka. xam nga ne lii na Sëñ Tuubaa dong ko mën Sëñ Tuubaa dong ko mën xasida ko boo koy jàng yàlla gërëm la rasulullahi sallallahu alayhi wasallam gërëm la waaye julli ñu góor ñi ñu jigéen ñëpp bëgg ci yow loolu moo xasida wa kaana haqqan dong moom mën nga ni moo ko mën te wa kaana haqqan xanaa uruf yi lu mu néew ëpp na téeméeri uruf jëm junni uruf araf wu ne rek gërëmul yàlla mi ngi ci gërëmul rasulullahi mi ngi ci mbégum jullit ñi ngi ci loolu nag wa kaana haqqan dong moo ko mën moo tax mu ni amin yaa rabbana yaa man qaala yow mi nga xam ne suñu borom yaa wax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin yàlla na ci ñun yàlla dëgg yàlla ñu dimbali jullit ñi doogoon nag indi bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima nga xamante ni balaa lu muy tàmbale rek da ci jëkkee yonent bi njëkkee ci ay saxaabaam njëkkee ci waa këram sëlmal ci moom léegi nag kon nag ñu dugg ci xasida gi nag nee naa la xasida sant la te sant nag lu am solo la ndax sant ñaar la santub làmmeñ ak santub cër Sëñ Tuubaa daa jël santub làmmeñ ak santub cër boole leen kon wa kaana haqqan ki koy jàng yaa ngi sant suñu borom ci sa làmmeñ waaye yaa ngi koy sant ci sa cër ndax xamd mooy santub làmmeñ shukru mooy santub cër waaw nga xamante dana leen boole ay bayit alhamdu wa shukru maa lillahi ala nabi wala di abdillahi da nga ko dégg bu bari waaye fii ne dafa ni wajjahtu kulliya tourné naa sama lépp bi hamdin wa sukur entre cantub làmmeñ ak cantub jëm ci kan mu ni ilaa waliyil muminina wa shakur waliyil muminina mooy lan mooy xaritu jullit ñi mooy waliyu suñ borom bokk na ci ay turam waliyu waaye nag wa shakur mooy suñ borom mooy ki nga xamante ni moom lañu sant mooy shakur te suñ borom moo wax ci alxuraan ni dee leen jëfe sant i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadish shakur ndax ñu néew ñoomay sant gis nga Iblis sax ba muy waxanteeg suñ borom dafa ni ko parce que suñ borom ne su jotu ci Aadama mu lànk suñ borom dafa ne ko dàq naa sama yërmande ba yow ma xiyaam yow ko ñu rëbb nga innaka rajiimun waaye dafa ñaan suñ borom ni ko may ma mun a mun ko ci kattan gi nga ma jox pouvoir bi la aqudanna lahum siraatuka mustaqim dinaa leen dévier ci sa yoonu siraat gi waaye nag dinaa leen féete ndejoor féete leen càmmoñ féete leen kanam féete leen ginnaaw waaye nag ñu néew ñoo la ci sant wala tajidu aktharahum shakirina waaw ñu néew yàlla ñoo lay sant kon yàlla li mu gën a bëgg mooy ku ko sant yàlla li mu gën a bëgg moo koy sant mooy ku ko sant moo tax Sëñ Tuubaa woote màggal Tuubaa di daal ni bisub sant Iblis buñ la laajee li mu gën a bañ mooy sant ndax ku du sant rek da ngaa weddi moo des nga alxuraan yàlla bu waxee sant rek ci côté gi kufur la ci teg nga xamante la in shakartum ñu naa mu ne la azidannakum boo leen ma santee man yàlla ñu naa mu ne ma dolli leen waaye gis nga wala in kafartum inna azabi la shadid boo leen ma weddi nag waaw mu ne sama mbugal lu tar la kon nag imma shakiran wa imma kafura da ngay sant rek wala nga weddi kon sant moom bu ñu la laajee contraire sant rek mooy weddi Iblis na daa weddi yàlla moo tax li mu gën a bañ mooy sant yàlla nag ku ànd ak moom li mu gën a bëgg ci yow mooy nga sant ko moo tax dégg nga lahu shukuri bila kufuri laka shukuri bila kufraani dégg nga moo tax Sëñ Tuubaa ni wajjatu kulliya bi hamdin wa shukur baram tourné naa sama lépp man Sëñ Tuubaa lépp lu ma am wëlbati naa ko jëmale ko ci wali muminina ci yàlla mi nga xamante ni mooy xaritu gëm ñi wa shakur mooy yàlla mi nga xamante ni moom lañ war a sant loo ko wëlbati mu ni loo ko wëlbati mu ni bi hamdin ci sant bu làmmañ wa shukur ak maanaam cantub jëf kon nag ñu xam ne kon xasida wa kaana haqqan cantub làmmañ la ak cantub jëf li wax ne cantub làmmañ la mooy da ngay dégg si biir muy wax ni naajaytukal yawma bi hamdin wa shukur fil muminina yaa waliyu yaa shakur kon kooku ba tey duggalaat na cant gi nga xamante ni mooy cantub làmmañ ak cantub jëf waaye da ngay dégg si biir muy wax ba si yàgg daat ni xamitu hamdan yasuqu sarmada li xëy na iblisa sawqan akmada waaye da ngay dégg ba tey muy wax ni muy wax subhanahu wa huwal karimu wal hamid wa kullu man lam yahwani fa huwa kamid kon ba tey cantub hamd gi
sëñ Tuubaa da koy utiliser lu bari ci biir xasida gi ba tey da ngay dégg muy wax alhamdulillahi bilantihaa'i alam ni abdillahi zil bahaa'i doog wax ni baraatu muxtaari laysa taxfa illa alaman bi nakaalin yuxfa moo tax ba tey nga déggaat ci biir mu indiwaat cantub xamd gi ni liman lahu kulliyati ibada dani xamdi wa man xaalafa nii abada kon cantub xamd gaa ngi noonu sëñ Tuubaa léegi-léegi dina ko mixé ak cantub sukkur waaye léegi-léegi dana lu ber kon cantub xamd gaa ngi noonu bu fekkee ni cantub sukkuru wax naa la léegi-léegi da leen mixé wajootu kulliya bi hamdin wa shukur dégg ilaa wali muminina wa shakur nga xamante ne kon foofu day boole cantub làmmiñ di xamd ak cantub sukuru di cantub jëf bu boole leen léegi-léegi mu tàggale leen indi cantub sukuru bi daal di wax ni uklub salaatan li jami anbiya warusu bi tasmi waaye washkur kutbiya nga xamante ne kon mbind mi nga xamante ne di wakaane xaqan sëñ Tuubaa dafa ñaan suñ borom mu sant ko waaye naajeetukal yawma bi hamdin wa shakur fil muminina yaa waliyu yaa shakur nga xam ne kon foofu naajeetukal yawma bi hamdin wa shakur deyaale naag yow yàlla bisum tey ci santub làmmiñ ak santub jëf fil muminina yaa waliyu yaa shakur waaye da ngay dégg ba tey muy wax ci cantub jëf gi di shukuru muy wax ni wajjahtu shukriya ila rahmani al malik rahimi zil azmani wëlbati naa sama lépp jëmale suñ borom waaye maa ngi ko wëlbale ci cantub jëf al malik rahimi zil azmani moo tax gis nga ba nga xamante suñ borom musal na ko ci balaa yi ca àndin tafat madarate wal balwaa bi fadli moo li xaadil xulwaa dafa ne ko lahu shukuriya ilal jannaati samay sant daal moom ba biir àjjana daaril muna wal amni wal minaati nga xamante ne kon cantub sukkur googu mën nga ni mooy màggalu Tuubaa ndax mooy bis boo xamante ne du xewee te sëñ Tuubaa nee boo leen demee bu dugg àjjana màggalu Tuubaa gi dafay continuer di am moo tax mu ne àndin tafat madarate wal balwaa bi fadli moo li xaadil xulwaa nga xamante ba ko suñ borom musalee ci balaay rek kon dafa ne ko kon dama lay santub jëf gis nga foofu mu ne naax lahu hamdi ilal jannaati te ba tey day jub waaye dafa ni lahu shukuri ilal jannaati kon cantub jëf la moo tax kon màggal gi jëf la moo tax kon màggal gi moom ba biir àjjana lahu shukuri ilal jannaati daal di mun a wal am ni minaati waaye ñoo koy sant ne mu ni yashkuru kulliya bil kitaabi sama lépp moo koy sant waaw nga xamante yashkuru kulliya bil kitaabi bila muadatin wala itaabi kon cantub jëfa ngi noonu te ashukuru mooy li yàlla gën a bëgg ndax dañuy suñ borom sax nee nañ turu ismulaay lansam ba mu koy sol boobu dara amul mbindeef amul ñun ismulaay lansam mooy la ñu ne mooy sant ndax suñ borom moom aji santaakoon la waaye suñ borom dafa digle sant kon yére sant ba ko suñ borom di sol nee nañ boobu jaam amul boo ne yàlla qahaarun la yàlla aji noot la ñu ne yàlla lan la noot ñu ne ay jaamam ñu ne kon suñ borom kon qahaar mënta ne ismulaay lansam ndax ba ko suñ borom di sol nee nañ boobu jaam ñaa ngi fi nga ni suñ borom latifun la aji ñeewante ñu ne ñoom ñeewantu ñu ne allah latifu bi di ay mindeefam la ñeewant ñu ne suñ borom ba muy sol ismulaay lansam yëre ismulaay lansam boobu mindeef amagul nga ni suñ borom xakimun la ñu ne yàlla aji xereñ la ci kan ci jaami ñu ne suñ borom ba muy sol yëre canta yëre ismulaay lansam boobu mën nga ni jaam amul waaye boo ne yàlla aji sant la ñu ne kan la sant ñu ne yàlla ba laataa muy sant mi def daa njëkk a sant boppam kon mën nga ni kon sant ismulaay lansam ndax yëre la boobu ba ko suñ borom di sol boobu jaam amul kon mën nga ni kon ismulaay lansam mooy sant nga xamante ne inna allaha shakirun da nga koy dégg ci alxuraan ba tey yàlla aji cantaakoon la kon yàlla moo njëkk a sant moo njëkk a sant boppam waaye da ngay gis ni sëñ Tuubaa nee na suñ borom damaa indi xasida gi ci yow ñu ne waaw mu ni waaye ngir sant la waaw nga xamante ne sama lépp ginnaaw loolu sama lépp au passé yow yaa ko gërëm yaa ko ñoŋal jiitu bi dal xasidi shakiran laka bihi wa qablu liya uttafat laka dégg nga kon jiitu bi dal xasidi shakiran laka yàlla xasida gi dama ko taalif jëmale ko ci yow ngir sant la
kon xasida wa kaana haqqan xasida sant la waaw bu la laajee xasida goo xamante xasida sant la bul romb wa kaana haqqan jàppal ci wa kaana haqqan kon nee naa la xasida gi xasida sant la sant làmmiñ ak santub jëf waaye xasida la goo xam ne xasida de yàlla sa diggante ak sa borom la mooy de yàlla sa diggante ak sa borom mooy munaajaat moo tax ngay dégg ci biir xasida muy wax ni naajaytukal yow maa ngi deeyalenteeg yow yàlla mooy wàqanteeg sa borom kon képp koo xam ne da ngaa bëgg loo ñaan suñu borom def ko di deeyalente yàlla de la xamal sa ay mbir yu làqu jàppal wa kaana haqqan daal boo ko tàmbalee jàng léegi suñu borom commencé laa xamal lu wér sa digganteeg moom waaw léegi nga commencé xam lu bari sa digganteeg sa borom ndax xasida deeyanteeg yàlla la nga am aajo gu la jaaxal lool waa del jàng wa kaana haqqan léegi suñ borom wax la ci lu leer wala mu léegi mu teggi ñàqale ndax xasida communication la sa digganteeg sa borom boo bëggee gaaw di jot sa borom loo ko woo mu wuy si la da jàng wa kaana haqqan ndax naajetukal yow ma bisum tey yàlla laa tàmbali di deeyanteeg yow bi xam din waccu ko ci cant fil muminina yaa waliyu yaa shakur waaye da ngay dégg muy wax ba tey naajetukal yow ma wam si rajiya wala qadayta duna shakkin xaaja kon nga xam ne kon naajeytu rabbiya bi shahri ramadan dégg nga ci weeru koor ga la deyal bi tàmbale naajeytu rabbiya yaa mu ne bi shahri ramadan shahril amaani wal muna wal fayadan waaye nga déggaat muy wax ni naajeytuhu tanajjat takrim deyante bu tedd la deyante salam sama borom walam yazal bi naafin karim suñ borom dañul di ma jariñ waaye dañul tamit di ma teriñ di ma teral waaye da ngay dégg mu naajaaka abduka xadimu abdika murtaje nay la mun amin indika naajaaka abduka xadimu abdika sa jàmbi di sa xadimu di mindaanu di sa liggéeyaa koonu sang wa mi ngi deyanteeg yow murtajiyan nay lal mun amin indika di sàkku nag ay may yoo xamante ni may kawe moom lay doon jugee ci yow suñ borom waaye da ngay dégg ba tey muy wax ci wàllum tanaaji yi nga xamante ne dégg mu naan naajaani allahu alalim wal xabiru wa jaadalil waasiu wal kabiru naajaani al alimu maa ngi deyalante suñ borom mi aji xam gi wal xabiru di aji xibaar gi di am ci biir gi wa jaadale bi waasin kabiru waaye da ngay dégg ca feeba muy wax ni naajeetukal yawma wa qablal yawmi wali jaata fitra fawqa sawmi nga xamante ne kon déyante naag yow yàlla bisum tey wa qablal yawmi ak avant tey bisum tey walam yaza binna wali jaata fitra fawqa sawmi waaye da ngay dégg ci feeba muy wax ni naajaani allahul mukarrimu samat te naajiyan bihi kafaaniyal kamat waaw nga xamante déyande daal yàlla mi nga xamante ni mooy aji tedd gi mooy aju jublu gi te naa jën déyande yoo xamante ni bii kafaaneel kamat moo ma wuññi lépp loo xamante ni moo ma musal moo ma fegal lépp loo xamante ni ay nëx-nëx la ay njàqare la kon nag naajaaka abduka xadimu za sala musalliman ala muzaxzixula kon xasida la goo xamante ne xasida dee yàlla daal sa digganteeg sa borom la waaye muy xasida goo xamante ni tamit xasida ñaan la ndax boo xoolee xasida gi sëñ Tuubaa ñaanal na ci yonent bi ci fukki barab ak juróom 15 vers yoo xamante ni sëñ Tuubaa yonent bi la ci ñaanal waaye ñaanal na ci xeetu yonent bi muy ñun ñii di xeetu yonent bi moo tax sëñ Tuubaa mun ñu koo fay sëñ Tuubaa ñaanulu murid waaye xeetu yonent bi la ñaanal ci biir wakkaan xaqan ci 16 vers fukki abyaat ak juróom benn yoo xamante ni xeetu yonent bi la ci ñaanal waaye julli na ci yonent bi 29 vers yoo xamante sëñ Tuubaa ci yonent bi dong la ci julli waaye ñaanal na ci boppam moom sëñ Tuubaa ci fukki abyaat ak ñaar fukki abyaat yoo xamante ni boppam dong la ci ñaan muy xasida goo xamante ni nag ku koy jàng suñ boroom dana la musal ci ku amul iman musal ku amul islam musal ku amul ihsan sëñ Tuubaa sax dafa jël engagement daal ni ku amul iman amoo islam amoo ihsan danga may sori man sëñ Tuubaa danga may sori kon ñun ñu topp sëñ Tuubaa jublu sëñ Tuubaa am nañ iman am nañ islam am nañ ihsan te illaa ma atallah bi qalbin salim yawma xiyaam nga xamante ne alal du fa jëriñ doom du fa jëriñ illaa ma atallah bi qalbin salim yawma laa yanfa'u maalu wala banu illaa ma atallah bi qalbin salim iman ak islam ak ihsan moo koy may tax te Jibril moo jàngal yonent bi liy iman jàng islam jàng ko ihsan suñ Tuubaa dafa teel a jël engagement ni ko amul iman
amoo islam amoo ihsaan yow yàlla na ma sori bu mu boolees bu mu bokk sama ñoñ ñun ko bina mu ne azhabta fawran li si waana kulla man lay sa yakunu mu'minan ya zaman yàlla sori nga ba faw képp koo xamante ne ba diirub jamono ko amul iman daf may sori daane azhabta fawran li si waana kulla man lay sa yakunu musliman ya zaman yàlla képp koo xamante ne amoo islam soril nga ma ko ba faw diirub jamono daf may sori azhabta fawran li si waana kulla man lay sa yakunu muhsina ya zaman yàlla ko amul ihsan mooy rafetal soril nga ma ko ba faw moom na ma sori ñun ko waaw léegi bu la yàlla sorilee ku amul iman amul islam amul ihsan ñan la taqalan mu ni wajjih liman qad amanu wa aslamu wa ahsanu muxjila man lam yuslimu yàlla boole nga maa ñam iman wajjih liman qad amanu wa aslamu wa ahsanu muxjila man lam yuslimu nga xamante gàccale ñi nga xamante ni dañu rafet lan kon nag awsil li kulli muslimin wa muslima masarata yaman kafani dalama li kulli mu'minin wa kulli mu'mina aw si bushaaraati li safi muddima waaye mudda li kulli muhsinin muhsina ala bushaaratin tura mustahsana kon nag mu doo ko joxe ndigal gi daal ni billahi kon aminu waslimu ma wala tuhsinu li wajji baaqin xamaa kon ndigal li doo ko jot da ngeen bëggante da ngeen am iman da ngeen am islam da ngeen am ihsan waaye nag ngir jëmi yàlla billahi aminu waslimu ma wala tuhsinu li wajji baaqin xamaa kon xasida wa kaana xaqan képp ku koy jàng da nga am iman am islam am ihsan waaye xasida wa kaana xaqan xasida ixlaas la suratu ixlaas nag mën nga ni saar wu am solo la waxoon naa ko fa keroog ci waxtaan wi ñu doon def ci xisnul abraar ku déglu waxtaan yama defoon ci xisnul abraar di nga gis ni suratu ixlaas saar wu am solo la ndax mooy nee nañ mooy kàddante yàlla ci alxuraan ñett yi rek dañ naan kaamil la wala nga ni nisu kaamil la wa kaana xaqan nag képp kenn mun ko waxtaan te waxtaane wu suratu ixlaas ndax baatinu sootu ixlaas ni mu duggee ci biir wakaan xaqan ak kaafaan yi man maa lahu kufwan ahad bi maa li xayri saaqa kula man jahat akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufwan ahad najaani allahu almukarrimu samad tanaajiyan bihi kafaaniya kamat nga xamante ni mën nga ni xasida wakaana xaqan xasida suuratu ixlaas la ni ko sëñ Tuubaa indee ci kufwan ahad yeeg kafaaniya ak qul huwa allahu ahad sax ñëw na ci akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufwan ahad waaye da ngay gis ni baatini suuratu ixlaas day ne ndax xoolu bayit bi nga xamante ni siiw na kun yaa waliyu yaa qadiru yaa nasir lil muminina innaka alhaadil basir boo jëlee waliyu ak qadiru ak nasiru ak haadi ak basiru mi ngi lay jox 972 tolloog adadu sootu ixlaas ndax sootu ixlaas boo calculé lépp 972 la kon sootu ixlaas dugg na ci biir waaye di tax ma ne la wakaana xaqan nit mënut a jëfandikoo wakaana xaqan wala ngay waxtaan si wakaana xaqan te waxtaane wu digganteem ak sootu ixlaas nee naa la sootu ixlaas 972 la boo jëlee xaaf 100 laam 30 ba mu jeex da ngay gis 972 la waaye wax naa la juróomi tur yàlla yi nekk ci deuxième bayit bi ni mu nekkee 972 duggante waatu sootu ixlaas waaye boo jëlee qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad qul boo xoolee araf yi dañ leen a shadda qul huwa allahu langoog dañ koo sadda boo indiwaatee valeur numérique am 30 bi daw ci biir sadda gi boobaa 66 plus 30 la allahu as-samadu nga gida indiwaat 30 gi daw ci biir 66 gi muy 66 plus 30 as-samadu saad 60 la waaye dañ ñaari saad la ñu dagg benn bi def ko sadda saad 60 la ngeen waat saad gi daw ci biir sawat gi muy 60 lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga xamante ne laamu lam goog dañ koo sadda nga ko indee muy 30 boo calculer lépp mu fekk ci 972 yi nga xamante moom la sootu ixlaas jox mu jox la 972 plus 150 mu jox la 1122 kon 1122 mën nga mooy xaqiqatu suuratu ixlaas ndax suuratu ixlaas dafa am ay araf yow dañ koo sadda
te sadda yooyu dafa am valeur numérique yu daw ci biir boo leen wàccee yooyu yëpp mu jox la 150 nga yokk si 972 mu jox la 1122 1122 nag boo delluwaat ci wakaan xaqan yaquudu laykun fa yakunu xaaji min ka bila xiqdin wala taxaaji boo ko calculé 1122 la nekk 17 allahu 66 multiplié par 17 kon mën nga ni kon sootu ixlaas xaqiqatu sootu ixlaas mooy 1122 te sëñ Tuubaa jël na ko def ko bayit ci biir wakaan xaqan waaye sootu ixlaas dong boo koy jàng da nga ni bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad 972 boo ko jëlee nga jël bismillahi rahmaani rahim 1026 boo ko yokkee ci 972 mi ngi la jox 1998 moo tolloog yaa xayu yaa qayyuum salli bi salaam ala allazi jaa bi ahsanil kalaam yaa xayu yaa qayyuum salli bi salaam ala allazi jaa bi ahsanil kalaam kon bayit boobu boo ko waxee 1998 la mooy bismillahi rahmaani rahim 1026 nga yokk ci sooti ixlaas muy 972 boole mu jox la 1998 nga xam ne kon basmala bu ànd ak sooti ixlaas sax Sëñ Tuubaa jël na ko def ko ab bayit ci biir xasida gi waaye du yam foofu kaay ma génne waatee la beneen sooti ixlaas gu doy waar nga xam ne kon képp kuy jëfandikoo wakaan xaqan war nga ko di booleeg sooti ixlaas mooy lan sooratu ixlaas bat jëlal aaya bu ne ñeenti aaya la qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñeenti aaya yi la aaya bu nekk na mu tàmbalee jël ko qul huwa allahu ahad lu mu tàmbalee xaaf ñaata la 100 tegal na li allahu samad lu mu tàmbalee 1 alif allahu alif ñaata la 1 boole koog 100 bi muy 101 lam yalid lu mu tàmbalee laam ñaata la 30 boole koog 101 yi muy 131 walam yakun lahu kufuwan ahad lu mu tàmbalee waaw ñaata la 6 na fekki 131 muy 137 nga bind 137 léegi nag sootu ixlaas nga xool baat yi nga xamante ne bii paa nag baat yi mu jeexaay ngay jël aay bu ne baat araf boo ci mujj ngay jël qul huwa allahu ahad ñaata la ahad la jeexee ahad lu mu jeexalee daal ñaata la 4 wàcceel allahu as-samad lu mu jeexee daal wàcceel 4 plus 4 muy 8 lam yalid walam yulad lu mu jeexalee daal wàcceel 8 plus 4 muy 12 walam yakun lahu kufuwan ahad lu mu jeexalee daal mën ngeen ko sootu ixlaas aay yëpp daal la jeexalee 12 plus 4 muy 16 léegi jëlal 16 nga multiplier ko 137 mu jox la 2192 léegi nag nga dellu ci wakaana xaqan nga ne ban bayit moo war a jàpp 2192 nga mën sootu ixlaas da nga jël araf wu ci njëkk ba mu jeex nga jëlaat araf wi mujj ci saar wi ba mu jeex nga multiplier la mu jox la 2192 nga ni léegi 2192 ban bayit moo war a jàpp 2192 ci wakaana xaqan nga xamante ne mooy baatinu sootu ixlaas baatinu sootu ixlaas ban bayit moo ko war a jàpp ci wakaana xaqan Sëñ Tuubaa ni la nasartani fa innaka nasiru maxawta xaybi innaka albasiru nasartani te nee naa la wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin mën ko kon nasartani yàlla dafa ni war na ci ñun yàlla aji dëgg war ñu dimbali jullit ñi mu ne nasartani yow yaa ma dimbali mu defee innaka nasir ndax yaa aji dimbali gi de yow yàlla ndax yaa ni wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin waaye maxawta xaybi innaka albasiru dindi nga lépp loo xamante ne dafay dox sama digganteeg yow sama kumpa dindi nga ko innaka basir ndax yaa aji gis ki waaw sëñ bi xoolal aaya bi ni mu riche nga xamante ne sootu ixlaas baatinu sootu ixlaas mooy daw ci biir muy 2192 te xoolal bayit bi ni mu delluwaatee ci wakaana xaqan alaynaa nasru mu ndax yàlla moo ne ndimbal doong lu julli war a sàkku sëñ Tuubaa ne ko nasartani fii naka nasiru kon kii bayit bi képp koy jëfandikoo di jëfandikoo sootu ixlaas jëfandikoo wakaana xaqan sëñ bi da nga am nasru da nga am basira di nga am ndimbalu àdduna da nga am basira sa diggante ak sa borom di nga am ndimbal sa diggante ak sa borom waaye di nga am fatxu di nga am ubbi ndax nasartani fay naka nasiru képp xam bu njëkk boo ko calculé 1272 la junni ñaar téeméer juróom-ñaar fukk ak ñaar
nga delluwaat ci alxuraan mu jox la nasru minallahi fatun qarib kon nasartani fa innaka nasiru boo koy wër ci alxuraan neel nasru minallahi wa fatun qarib ndimbalu yàlla ak fatxu gu gaaw kon wakaana xaqan xasida ndimbal la xasida fatxu la mun ko kon maxawtaay bi innakal basiru kon bayit woo dinañ ko laabir suñ bopp laabite leen ko kuy jàngati wakaana xaqan na nga liggéey sootu ixlaas ci limu 137 baax na bu la neexee nga def ko ci limu 16 baax na boo paree boo jàngee xasida gi ba yegg si nasartani fa innaka nasiru maxawtaay bi innakal basiru nga koy def ci limu 137 après da ngay jàng sootu ixlaas ci 137 boo ñëmba ci bayit ba nga koy def 137 fois wala nga ko def 16 fois bu la yàlla defalee jàppandal nga koy def 2182 lii ku koy def di nga am baatinu xaq xasida gu wér te lépp loo ci ñaan suñ borom incha allahu dana la ko fajal ci barke suratu ixlaas kon luñ leen doon baaxee woon kon nag xasida la goo xamante ne xasida xar baax la ndax suñ tubaab moo ne xasida la goo xamante ne xaari xatal li aadatin mufiida waaw nga xamante ni xasida xar baax la ndax wax na ko baarakali yaar bi fii xurufi wa xayriha wa jutta bil maarufi comme suñ borom barkeel na xasida gi waaye xasida la goo xamante ne boo koy jàng da nga dem ba faalu li maa yurid gi maanaam suñ borom noonu lay doxee yow lu bëggati lee suñ borom defal ko lu bëggati lu sax xel dem suñ borom defal la ko te loolu suñ Tuubaa da koo ñaan ni suñ borom defal na ko akramte ni ikrama man ma shafaal wa kullu ma aratuhu ya rabbi infaal nag du dara lu dul faalu lima yurid wa kullu ma aratuhu ya rabbi infaal lépp lu ma bëggati yow yàlla lañ danga ma koy defal te doo ma laaj lu tax nga bëgg ko waaw nga xamante wa kullu ma aratuhu ya rabbi infaal waaye xasida la goo xamante ne nee naa la faalu lima yurid day daw ci bëri mooy wakaana xaqan ku koy jàng di nga mën lu bari ci nit ñi ndax xuttu lahu kulliyati fi alani wa sirri wali xaada wala ni mooy wala yajalullah lil kaafir ala mumini sabila mooy wakaana mooy ay suñ borom di wax ne wala yajalullah lil kaafir ala mumini sabila mooy wakaana xaqan boo koy jàng ab noon du mën ci yow dara taaye alquran boobu wala yajalullah lil kaafir ala mumini sabila yàlla nee na ba yow ma xiyam ab yéefar duñ ko may mooy am dëgg ci kaw jullit waaw duñ ko may dëgg duñ ko may ndam ci kaw jullit moo tax dégg nga pré biir mu wax ni utlaw kulliyati fil alani wa sirri wali xaada wala ni mooy wala yajalullah lil kaafiriina ala mu'miniina sabiila kon wakaana xaqan képp koy jàng say noon ñu la bu ñëpp duñu am ndam sa kaw te jamono ji képp koo gis rek mi ngi jéem a fexeel moromam képp ku bëgg a mucc ci pexe noon pexe ñi nga dëkkal tey jàng wakaana xaqan ndax rudda maka ila layda yaman xabaaniya bi moo ko jëli lay daa kon wakaana xaqan xasida la goo xam ne boo koy jàng suñu borom day jël say pexe noon yi ñu jëmale yoon ci yow delloo leen ko loolu nag dellu nag ci alquran wa raddallahu alladina kafaru bi ghaydihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu almuminina xitaala wa kaana allahu qawiyan aziza kon ñu xam ne kon xasida la goo xamante ni boo koy jàng suñu borom day jël pexe noon yi nga xamante ni nit ki fexeel nañ ko fanaan ci yow di ëf di takk wala xëy suba di la jéem a iñaane suñu borom day jël iñaan ñëw këppaat ko ci kaw waaye xasida la koo xam xasida gu gaaw la ci wuñuy njàqare rawatina ku nekk ci ay xat-xat muy xat-xatu jamono Cheikh Mamadou Fadal Mbacké radiyallahu taala anhu wa rafa'na bi barakaati amin muy sëñ Fallou Mbacké ku jàq moom ngay woo juróom-ñaari sëñ Fallou lu mënul amul bari na ñoo xamante bu ñu xëy suba juróom day woo turam yi juróom-ñaari yoon tifli ko jàll problème bu ñu am ñu leen xaar ma woo sama waa ji moo gën a gaaw sëñ Fallou barabam nit ñi dañ koy rang di fa ziyaare sëñ Fallou nee na damaa xëy suba bis boobu jamono xat na métti xat yi jàpp na ma jamono wan ma ginnaaw nee na ma xëy suba dem njaareem ci sëñ Touba ni ko man de jamono damaa tënk dafa metti ci man damaa bëgg nga ñaanal ma jamono neex nee na keroog sëñ Touba xasida wakaana xaqan la ko jox ne ko dee ko jàng ñetti yoon te loolu sëñ Modou Bousso Dieng mi taawu sëñ Fallou di sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadil di taawam njëkk koo wuutu ci xilaafa gi moom sëñ Fallou nee na damaa xëy suba dem ci sëñ Fallou ni ko jamono de daf maa njat dafa metti ci man damaa bëgg nga ñaanal ma mu neex sëñ Fallou ne ko fii nga toll ba ma fi tolloo de ba ma demee ci sëñ bu mag bi wakaana xaqan la ma jox ni ma dee ko jàng ñetti yoon moo tax nga gis ne wakaana xaqan suñ tubaab yi ne ko ñetti yoon ci biir xasee ndax boo koy jàng suñ borom xeeti balaa yi nga xamante moo am yëpp suñ borom dala si muccal moo xam ñàkk la moo xam ràgg la moo xam accident la moo xam banque la moo bépp xeeti balaa boo xam doomu aadama bu ko dalee dina ko sonal rek suñ borom dala si musal te suñ tubaab ñaan na ko ñetti yoon suñ borom musal ko
bi si njëkk mooy page mooy bayit 57 anin tafat madarati wal balwaa bi fadli moo leen lee xaadal xulwaa dégg nga mooy balaa bu njëkk bi suñ borom musal na ko ci. beneen bi mooy ma xawtama àllaya marra min balaa yaa man jamay xidam yi taqabbalaa kon ñaari balaa baa ngi noonu. ñetteel balaa bi mooy maxa balaa yi wa maxa amraadi wa bi ridaatan qaawili agradi mooy maxa balaa yi nangu nañ ci làmmiñu Cheikh Moustapha Badiane yàlla ko suñ borom gën koo bàyyi gën koo kàttanal mu ne bu weer teeroo sax boo xoolee weer bi wax maxa balaa yi wax maxa amraadi wa bi ridaatan qaawili agradi nee na weer woowu kenn du la si tiim ne la noo fanaani mooy doo ci feebar. waaye maam Cheikh Ibrahima Fall nee na maxa balaa yi ku ko xam tàggoog ràgg tàggoog ñàkk ndax boo bindee fa inna ma'al usri yusra boo ko calculé 2626 la mooy 26 te moo doon maxa balaa yi maxam radi te après chaque difficulté il y a de la facilité fa inna ma'al usri yusra noonu la toll ci alam nashrah moo toll maxa balaa yi maxa am radi wa bi ridaatan qaawili axraadi kon wakaan xaqan ay secret yi doy war mi ngi ci. ba tey bokk na ci secret yi mooy sëñ Mouhamadou Moustapha ak sëñ Fallou bis sëñ Tuubaa da leen a woo ba ñu ñëw mu jël mbagg kii boole leen ni leen jàngaleen wakaana xaqan bu sëñ Mouhamadou Moustapha ne wa jahdu kulliya bi hamdin wa shukur sëñ Fallou ni ilaa waliyil mu'mini wa shakur sëñ Moustapha bu ne kun yaa waliyu yaa qadir yaa nasir sëñ Fallou nee na lil mu'mini innaka al-haadi basi nga xamante kii bu jàngee xab bu njëkk bi kenn jàng xab bu bis toppat leen biñ ñëwee ba ci abqa salaamil karim samadi kii ne ala nabi wasilat muhammadi kii ne ala nabi wasilat muhammadi kii ne abqa salaamil karim samadi nga xamante ñaari bëy da ko reprise neen sëñ Tuubaa daal di boole seen i bopp ni leen neen sëñ Fallou nee na foofu sëñ Tuubaa déy nañu ci mbir moo xamante ne gisuma ci kaw suuf gi àdduna ak yawmal xiyaam gañu jëm lu ma jaral ma wax ko doomu aadama ne bañ yeggee ci abqa salaamil karim samadi ala nabi wasilat muhammadi ak ala nabi wasilat muhammadi abqa salaamil karim samadi sëñ Mamadou Fadel nee na sëñ Tuubaa tee na suñu ñaari bopp man ak sama mag ju baax sëñ Mamadou Moussa mu dee ñu mbóot moo xamante ne nee na gisuma ci kaw suuf lu ko jar ma waxal leen ko gisuma yow ma xem nga jëm lu ko jar mu wax ma ko te loolu mu ñu ngi amee ci barke kaana xaqan waaye xasida wa kaana xaqan xasida la koo xamante ni mën nga ne njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp dañ ko doon jàng ndax sëñ Tuubaa dafa joxewoon digal ñuy jàng wa kaana xaqan suba ak ngoon. gis ngeen bi mu nekkee gànnaar daan na digal ñuy jàng muriti ci jàng xasida wakaana xaqan suba ak ngoon am na sax ñu wax di sëñ Tuubaa daan na ko jàng suba ak ngoon mook nuuru daari ni ay xasida la koo xamante ne daal ki xëy suba jàng ko du yem ak ki xëy suba jàng ko ki gont jàng ko du yem ak ku gantul jàng ko ndax nee nañ kër goo ko jàngee ñeent fukki kër yi la wër yëpp dugal nga leen ci kaaraange suñ borom kon xasida la goo xamante ne xasida kaaraange la sëñ Abdul Xaadir Mbàkke mën nga ne ku nduroog wakaana xaqan la wala mën nga ko war moom barke wakaana xaqan mi ngi ci moom ndax yallaahu yaa rahmaan yaa basiru xaadiru yaa rahim yaa nasiru ak yallaahu yaa xaadiru yaa muqtadiru yaa may ilay juudu yabtadir xaadiru gi ñëw na ci moom dégg naa fonkoon na wakaana xaqan ba boo xëy suba jox ko loxo dana la ndax wakaana nga mooy ndax jàng wakaana xaqan boo nekk waa mu jox la loxo boo nekk di mu ne dama jàng ko pare doo ko nuyoo xamante kon moom du xëy suba balaa ma wax ak kenn day digle nga jàng wakaana xaqan gis ngeen sëñ Saliou Mbacke ni mu meloon ak wakaana xaqan nee nañ en 1993 te lii maa ngi ko nangoo ca làmmiñ sëñ Basirou Touré mu baax mi yàlla na ko suñu borom gën a yàggal bàyyi ko fi nee na waa daayira ndookaa bi ñëwee ziar sëñ Saliou wakaana xaqan la leen jox ni leen dee leen ko jàng lu bari di ma ci ñaanal di si waaye ginnaaw gi tamit la ñuy ñëw mu joxaat leen digal ni leen dee leen ko jàng di si ñaanal seen bopp nga xam ne kon wakaana xaqan xasida la boo xam ne ku koy jàngale ak suñu borom mbir moo dugg rek dana la si dimbali ndax xasida di yaa leen te la xasida gaaw faj aajo la waaye xasida la goo xamante ni maanaam wala taxul solo waxtu tar bi li nga soxla ci saasi la nga koy am ba da ngay dégg ñu naan nit koo xamante ne caabi da koo féeti ginnaaw mooy dañ koo tëj kaso boo defee ñetti nee nañ saay boo jullee timis rek balaa ngaa julli gee nga jàng ñetti wakaana xaqan yéene ko bis bi nga ko defee balaa moo dellu si waat suñu borom dana ko génne kaso googu nga xamante ni wala ne waaye képp koo xamante ni yaa ngi xëy suba di jàng wakaana xaqan sa kër wala nga gont di ko jàng sa kër googu du manqué dépense te képp koo gis mu xëy suba di dox moom lu ci ëpp dépense lañuy wëri léegi nag boo bëggee nag boo xëy suba bañ a ñàkk dépense te jàng wakaana xaqan guddi di ko jàng wakaana xaqan bëccëg nag kër guñ koy jàngee kenn du fa dëpp cin mooy kër googu dafay bari dépense kon wakaana xaqan ma ngi noonu ku koy jàng suñ borom dana la musal ci seytaane yi
najjayta man bi yata'allaqu ma min ash-shayatin fa shukr isma suñ Tuubaa daa ñaan suñ borom ndi ko musal nga ñi aju ci man ci shaytaane yi waaw min ash-shayatin fa shukr isma waaye xasida la goo xamante ni xasida ndimbal la nee naa la nasartani fa innaka nasiru maxawta xëy bi innaka basiru waaye xasida la goo xamante ni suñ Tuubaa ñaan na suñ borom maanaam mu fekkal ko képp koo xamante ni da koo bañ na fayte ku la mën a xalaat lii fa xarab li maay su dawa man saa kurab képp ku ma wan ginnaaw la képp ku ma bañ rek chaque jour boo xëyee boo gontee lu la naqari doo ngay gis rek te danga siy sax sa la waxee daal nag kon képp ku ma bëgg rek texe nga xulubu jumlati alladina aflahu leer ta wajjahat wa rabbil muslihu waaye ci xasida wa kaana xaqan nga gisee ni maanaam suñ Tuubaa suñ borom defal na ko képp ku ko song rek suñ borom jooy loola te suñ borom comme jooy leen ko jooy jaza man baarata daarashi buka fa kullu man abka wazul kursi baka waaye ci xasida wa kaana xaqan ngay dégg suñ Tuubaa nii hadamtu baatilan bi xaqin qad xaq wali ilaahi kasa saq yi da xaq nee na ab neen daal nee na màbb naa ko ci aaya bi nga xamante ni mooy waqul jaal xaq wa zaqal baatil inna baatila kaana zahuqa kon wa kaana xaqan képp koy jàng suñ borom ci dëgg dong la lay saxal te ñaan ba ñaan jeex ihdina siraatal mustaqim moo jar ñaan moo tax nga dégg mu ni bara ani illahu min shirki wa min kulli nifaaqin wa saadati damin mooy sama texe suñ borom bind na ko waaye suñ borom musal na ma ci bokkaale suñ borom musal na ma ci weddi yàlla suñ borom musal na ma ci naafeq kon xasida wa kaana xaqan nañu noonu njabootu sëñ Tuubaa ñëpp dañ ko daan jàng di digle di ko jàng ndax sëñ Tuubaa dafa waxoon ni boo leen xëy suba ba ngoon jàngoone wa kaana xaqan balaa ngoon ngeen xool fu leen ruur seen bopp yi kon xasida la koo xamante ni nit a nga ca tugal di naan ndox mu yàlla gërëmul di sàngara wala mu yore tegalee tànkam jàmm am wa kaana xaqan moom moo ko may kon xasida la koo xamante kenn mënu koo jeexal ndax xasida xar baax la asaluhu kawnatil xasida xaariqatal li aadatil mufida xasida xar baax la xasida la goo xamante ni boo ko jàngee lépp loo ci ñaan la suñ borom lu kawe loolu la lay may boo ko jàngoon doon ci ñaan yàlla dépense suñ borom dana la jox loo xamante ni mooy raw dépense boo ko jàngoon di ñaan yàlla may la examen du la may examen waaye premier du centre la lay def boo ko jàngoon doon ñaan yàlla suñ borom may la stage du la may stage mais dañ lay embauché boo ko doon jàng di ñaan yàlla suñ borom fajal la sa tawat du la fajal sa waaye day def dootoo tawati ndax lu tax mun na ala qaari isil xuruufi bi ma yafuuqu danna min maaruf yàlla na nga defal képp na nga may képp koo xamante ne day jàng xasida lu kaween njortam mooy la li nga ñaan jaara njortu ko mi ngi misalan nga bëggum 10 000 di ñaan yàlla may la 10 000 suñ borom may la milliard jeex na ndax lu kawe sa njort ngay am kon xasida la goo xam xasida jamono la xasida goo xamante ne xasida gën koo neex ci way xasida gën koo rafet ci way waaye xasida la goo xamante ni fii jamono toll ku bëgg a mucc rek da ngay jàng wa kaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin kon ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm di jéggaluwaat lépp lu ci rafet rek ci suñ borom rek lépp lu fi dëng rek ñun ñii ñoo ñàkk xam-xam ñàkk fasaax doon nabi in uridu illa islam mastataa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib والسلام عليكم ورحمة الله المكرم السماء تناجيا به كواني يا كمال وجعل الأكرم أنفال كرام